bi ci des nag mooy dégg naa ci hadis boobu ñuy wax ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Madina maanaam dafa fekk yahud yi di woor bis bi mu ne leen lu ngeen xewle ba koy woor mu ñu ne ñi dañ ci fàttaliku Moussa ndam lu mu amoon ca Firawna mu ne leen yéen de gën leen maa yey ci Moussa kon bu déwénee bu soobee yàlla des na ko woor foofu nag ay laaj yu bare ngi fi ci man ci sama gis-gisu bopp encore une fois man naa mit xëy na sama laaj moo xaw a sant Diouf man daal xawma fan la yàlla tàmbalee wax yonent bi ne ko deel jël ndigal ci yahud yi man daal loolu daal jaaxal na ma lool kañ tey yàlla di wax xaaliful yahuda boole dee leen wuuteeg yahud yi naka la alayhi salaatu wasalaam mën a am benn information boo xam ne bi ay yahud ya ko koy jox ñu koy tabal ci lislaam loolu nag sama laaju bopp la sama gis-gisu bopp la je veux dire naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yahud di ko jox ay information mu koy appliquer te yàlla yónni ko ne ko yow doo wax lu ma la wax loowul doo def lu ma la def loowul loolu ab laaj la bu ma tàbbal ci biir li ñu jàngaat itam ci histoire yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ba mu nekkee ci Medina d'après maanaam nag histoire nag dafa bari ay xalima yu ci dox ci juróom-benneelu at bi su ma juumul amoon na benn fatwa bu ñu génne woon yahud yi ba benn yahud desetul woon Medina te lii nee nañ ci 10e année bi la am loolot man ba léegi amaguma ci ku ma ko leeral bi ci des tamit naka la yonent bi mën a nekkee Madina def fa fukki ati yàlla yahud yi di ko feete ba ci année boobu te yëgu ko woon te booba Madina soo compté kër yëpp dafa naa ne bu matee ñaar fukki kër ndem yegg na ca man moo tax xadis boobu néew ma amul de waaye daal doy na waar lool. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara kàddu yi Serigne Maodo Faye ay laaj la ko tuddee waaye laaj yoo xam ne bala cee kenn tontu li ko njëkk a war mooy jubbanti laaj yi ndax jëmmi laaj yëpp ay njuumte la dara demewu ci nii mu ko laajee tàmbaleel ci lim njëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci maanaa dafa ñëw Madina fekk yahud yaa ngi war bés bi muy Ashura mu laaj leen ñu ne ko bés la bu yàlla musale woon Moussa ci noonam ba Firawna mu ne leen gënu leen maa yey si Moussa kon bu déwénee dinaa ko woor insha allah lii laa wax ne du lu wér te lii mbir tey mbirit mooy nekkul ci benn téere nekkul ci benn xadis benn boroom xam-xam waxut lii kon ak lënt la ak i njaxas yu nekk ci ay bopp ay làmmiñ di ko wax waaye amul benn boroom xam-xam amul benn téere booy ubbi fekk ci lii amul benn xadisit bu jàngale lii kon loolu la ñuy njëkk jubbante li wér daal te xadis yu wér yu bari tegtale ko jullit ñi dëppoo ci mooy woor bisu Ashura sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gàddaayee dem Madina lii nag ca at mu njëkk ci gàddaay gi yahud yi di màggal di feetoo di woor ca nañuy wooree bésu Ashura ñu laaj leen ñu ne bés la boo xam ne ci la yàlla yëkkati woon ci la yàlla musaloon Muusa ak banu Israël musal leen ci seen noonu ba Firawna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen nahnu awlaa bi Muusa minkum ci beneen riwaaya mu ne leen ana axaqu wala ana awlaa bi Muusa minhum wala ana axaqu bi Muusa minkum daal di woor bés bi joxe ndigal nañ ko woor lii mooy lu sax amma lim ci teg mooy leen bu déwénee dinaa ko woor ñaari xew-xew yoo xam ne seen diggante daa mat juróom-ñeenti at lii ngi xew ci at mu njëkk ci gàddaay gi lële xew ci at mu mujj ca gàddaay gi nga boolante ñaari xew-xew yi def ko benn jotaay benn xadis benn wax loolu mooy njaxas gi mooy lënt gi mooy liñ war a njëkk jubbanti ci laaj bi kon noonu rek la demee li ci toppaat nag mooy kañ la yàlla digal yonent bi muy jëlee ndigal ci yahud yi xadis bi jël ndigal amu fi
jël ndigal ci ay yahud amu fi jël ndigal baatu ndigal ci boppam bu amee ci xadis bi mooy yonent bi moo digal jullit ñi ne leen woor leen Ashura yonent bi moo tànn woor bésu Ashura moo waxit ne moo gën a yey ci Muusa loolu nag comme neex nga diggee ko nu la neex wax ci lu la neex waaye yonent yëpp yonent yàlla Muhammad ak jullit ñi ñoo gën a yey ci mbooleem yonent yàlla yi ñii wax ne ñoom lañ topp gannaaw bi lislaam feeñee ba àdduna di tukki tàmbaleel ca abul anbiya Ibrahim xalilullah alquran wax na inna awla nnaasi bi Ibrahima lalladina tabauhu wa hada nabiyu walladina amanu ki gën a yey ci nit ñi ci Ibrahim mooy ña ko toppoon ba ko yàlla yónnee ñu gëm ko ànd ak moom ci diineem diine jooju folleeku na ki gën a yey ci Ibrahim tey mooy hada nabi yonent yàlla Muhammad ni ak ñi gëm ànd ak moom lii yaxu alquran la te du Ibrahima dong mboolem yonentu yàlla yi ñi leen gëm nañ leen war a gëmee mooy ñoñ lislaam kon yonentu beeg jullit ni ñoo gën a yey ci mboolem yonentu yàlla yi amma kañ la yàlla jox ndigal yonent bi kañ la yàlla digal yonent bi muy jëlee ndigal ci ay yahud jëlee ndigal ci ay yahud amul ci xadis bi laaj li yenn mbokk yi wax naan yonent bi lu muy réere ba di ko laaj yahud yi am dañ ñoo bëgg wax ne ab yonent moom warut a laaj te waxuma la bi yonent waaye borom bi subhanahu wa taala ñaata laaj ngay jàng ci alquran yàlla di yëkkati ay laaj di jëmee ci borom bi loolu koo xam ne sa tolluwaayu xel mooy da nga ciy dégg ne yàlla daa xamut ba yàlla naan wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusaa daa xamuloon li Muusaa yor moo tax mu di ko laaj loolu ci sa ndeyjoor lan la ku jàpp ne yàlla dafa xamul ngir Muusaa xamal ko loolu sa affaire la jàngalekat yi xam nañ bu baax a baax ne bokk na ci asaalibu taalim yi gën a dund gën a mën a def tasir jëmee ab laaj ci kii ngay jàngal yonent bi jàngal na fii yahud yi lu am solo waaye jàngal na jullit ñi lu am solo li mu jàngal yahud yi mooy kooku ngeen wax ne moom ngeen gëm moom ngeen topp mooy seen yonentu ñun ñoo leen gën a yey ci moom ndax diine jëm indi woon téere ba mu wàcce woon yëpp yàlla folli ne ko suñu téere bii di alquran suñu diine bii di lislaam moo folli lépp jullit ñi it xam ci ne ñoom ñoo gën a yey ci mboolem yonent yi ñey wax ne ñoom lañ topp waaw kon daal bu dee laaj gi moom yonent bi ci taarixam yàgg naa laaj ay nit alquran borom bi ci boppam day laaj ay jaamam waaye ku la wax ne laaj boo gis ngir bëgg a xam wala ak réer moo tax ngay laaj loolu déggin la wu juunu wu wéradi aywa amma yàlla ndax daa jox ndigal yonentu mu jëlee ndigal ci yahud yi fii yahud yi digluñ ci yonentu dara xadis bi amul benn xaraf waxuma baat waxuma jumla waxuma la benn ibaara buy tegtal ne yonentu yi yahud yi dañoo jox ndigal yonentu yàlla Muhammad loolu amul ci xadis bi dafa bokk ci njaxas ak lënt yi nekk ci ay bopp ay làmmiñ di ko wax waaye nekkul ci xadis bi loolu na leer li si toppaat sëriñ Maodo Faye nee na yàlla daa wax ne xaaliful yahuda lii it comme la ko jiitu ak li si toppaat wérul du waxi borom bi subhanahu wa taala lii du alquranul karim du xadis qudsi du lenn luy tax ab jullit sañ koo askane boromam moo tax wax ji bu dee sabqu lisaanin la wala mablaghun min al ilmi la ak lum ci mën a doon rek du waxi borom bi du ci alquran nekkul ci ahadis qudsiya bal xadis ci beneen munasaba yonent bi joxe na ndigal ñuy wuute ak yahud yeeg nasaraan yi muy ahlul kitab dana baax lool it ci nun ñii sàkku xam-xam ñu xam ne maraaxilu daawa al islamiya marxala bu ne ak xikma bam laajoon yonent bi boo jàngee taarixam jàng siiram da ngay xam bu baax a baax ne ci al marxalatul ula li daawatil islamiya doxinam moo doon di wuuteeg mushrikuune yeeg jaamukatu xërëm yi gën a jege ahlul kitaab yi looloo yóbbee woon jullit ñi alquran sax wàcc ci suratu Rum gulibati ruumu fi adna al ardi wa hum min ba'di galabihim sa yaglibuun ba aayee jeex
di bégal jullit ñi ci ngañaay loo xam ne ruum danañ ko am ndax ruum ñoo doon ahlul kitaab waaw la leen lëkkale woon jullit ñi far leen ba am métti ci gañee guñ leen gañee di bég ci ngañaay lu ñu war a am mooy ñoo doon ahlul kitaab loolu taxoon ca njëlbeen ga dañ daan jublu baytu maqdis ci julli ba ndigal ñëw ñu commencé jublu ca Kaaba ga moo tax ca almarxalatul ula sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne wax yu dikkalugu ko borom bi joxagu ko ci ndigal jege ak dëppoog ahlul kitaab moo doon doxinam moo doon jubam wuuteeg majusi yeeg mushrikun yi ci almarxalatul aqira nag nga xam ne lu bari ci lislaam wàcc na booba doxin bi njub gi mooy wuuteeg ahlul kitaab yahud yi ak nasraan yi ci maraaxil yooyu la yonent bi joxe woon ndigal lii joxe ndigalal wuute ak ahlul kitaab waaye faw mu leer ne lii du waxi borom bi du alquran alkarim du xadis qudsi ba tey sëriñ Maodo Faye nee na lii mi ngi xewoon ci atum fukkeel te ca atum juróom-benneel dañoo génne woon yahud yi Madina loolu it wérul lii xewul ci atum fukkeel wax nañ ko ca njëlbeen ga bal ci asanatul ula al aamul awal ci at mu njëkk la am ci gàddaayu yonent bi yóbbu ko ca atam fukkeel ma ngir lëkkali ko beneen xew-xew boolante leen mu mel ni benn jotaay benn xew-xew loolu mooy njaxas gi mooy lënt gi waaye faw mu leer nañ ne lii xewul mukk ci atum fukkeel beneen bi ci toppaat naka la yonent nekkee Madina fukki at te yëgul na ñu ngi feetoo loolu ba ci at mu mujj mu di ko laaj loolu it ba tey kazalika wérul ndax xew-xew bi daa xewul ci atum fukkeel bal ca at mu njëkk la comme wax nañ ko waxee miraaran wa takraara waaye sëñ Maodo dafay wax na ne te kër yi nekkoon Madina du ëpp ñaar fukki kër lii wax ju sore la ak wér wax ju wér di lool la wax ju wér di lool la Madina nekkul woon as ndëkk suñuy compter ci ay fukki kër ak ñaar fukki kër déedéet bal jullit ñi gàddaayoon rek rawat na yow li ngay wax yaa ngi jàpp na ci atum fukkeel la xew booba Madina dëkk bu mag la jullit ñi gàddaay rek ay téeméer lañ rawat na ña fa dëkkoon ci cosaan fàttaliku leen ne sallallahu alayhi wa sallam Badar àndoon naag ñetti téeméer ak lu tegal fu ñu jóge woon Madina Munawwara waaw ñetti téeméer yooyu nag la ñuy dëkkee ci ñaar fukki kër ca xajug tàggatoo ga ñaata junne la yonent sallallahu alayhi wa sallam àndal junni nit yooyu naka la ñuy dëkkee ci ñaar fukki kër ak lu ëpp ñaar fukki kër déedéet kon Madina nekkul woon as ndëkk suñuy natt la ci ay ñaar fukki kër ak yu ni mel ci gàttal daal li wér ba wér daal mooy woor bésu Ashura moom sunna la bu sax jógee ci yonent bi ngën ji mindeef sallallahu alayhi wa sallam yow jullit bi koy def ngir yàlla séentul tiyaaba ju rëy dana la faral sax bàkkaar yi at mi weesu yaa ngi roy sab yonantu yaa ngi jëfee ndigalam yonent bi da koo digle woon ndigal lu fetli ko ba lenn ci borom xam-xam yi déggee ca ne sax day woor bésu Ashura farata la woon biñ farataalee koor la ak doonam farata moom Ashura folliku des rek di sunna ku bëgg a woor am ci aw yiw ku bëgg la woor nga bañ a woor doo ci am bàkkaar jeex na kon boo ko wooree na la wóor ne yaa ngi roy yonent yàlla Muhammad yaa ngi jëfee ndigalam sunna la bu dëgër bu sax ci lislaam boo ko mënee bul ci yem wooral juróom-ñeenteel bi muy Taasuwaa ngir lan xew-xew ñëw Madina fekk yahud yi di woor Ashura bañ leen laajee ñu ne ci la yàlla labal Firawna musal Muusa ci boppam da ko waroon ngir sant yàlla loolu ci at mu njëkk ci gàddaayu yonent bi la xew bu ma fi déwén fekkee danaa woor juróom-ñeenteel bi ci at mu mujj ci gàddaayu yonent bi la xew waxoon naa lenn ci xikma yiñ mën a jàngee foofu te muy lu feeñ ci lu baree bari ci dundu yonent bi mooy maraaxil yi nga xam ne yonent bi da doon sori mushrikuun yi di wuuteeg ñoom ci lépp loo xam ne wax yu dikkal gu ko ci
gën a jegeeg ahlul kitaab ak marxala bu mujj bi nga xam ne day wuute ak ahlul kitaab ay misaal yu bari doonte bëgguñ cee guddal am ci kon ñaari xew-xew yoo xam ne seen diggante mat na juróom-ñeenti at mbokk yi du lu tuuti ku bëgg a dajale ñaari xew-xew yooyu yëpp boole ko ci benn jotaay tabax ci sa état su lënt waaye booy wax doon na jaaru nga leeral na lii ak lënt la ku nekk ci sama bopp waaye du xam-xam de du benn xadis nag du benn téere booy dem di fa fekk loolu am maa di wax ne lu tax yonentu ca xajjatul widaa ga mu waxoon ne la'allii laa alqaakum ba'da aami haada mën naa am déwén du ma fekk mën naa am du ma dajeeg yéen gannaaw at mi ñëw fii di wax ne bu mu fi déwén fekkee insha allahu danaa def nangam waaw léegi ñaari wax yooyu lan ngeen ci bëgg a génnee muy seen muskila te muskila amu fi ana ñaata xew-xew la yonentu wax ne bu ma fa fekkoon nangam lu mu waxoon ci xawaar ji bu ma leen jotoon nangam moo tax ca xajjatul wadaa sallallahu alayhi wa sallam xutba soññi mbooloo ma ci ñu teewlu jël jottali lam leen di jàngal ne leen laal li man man du ma dajeeg yéen gannaaw at mi loolu dafa joteewul dara ak fii nga xam ne mi ngi soññee ci wuuteeg ahlul kitaab ba wax ne déwén damay woor juróom-ñeenteel bi di woor taasu'a ak ashura ala tahqiq moo tax ku ko man woor ñaari bés yooyu dëgg-dëgg lu baax la waaye yeneen yi def ci tamxarit nag bu dee alquran ji ñuy fooyee ak di ko yàq boole ko tëgg ak wër ñi naan taajaboon te nee nañu afa min hada al xadisi taajaboon loolu moom mooy lii mata xeex mooy lii kenn wërta nangu ak njabootam di ci bokk ndax du lu baax am maa yee ca des togg ay cere mbokk yi ni mu daganee tay ak démb ni la daganee bésu tamxarit ni la daganee ci mboolem bés di at mi bu leen ko kenn xaraamalal jàng alquran waxuma la dagan waaye dafa doon luñ digle lu ñu soññee ci mboolem bés yi amul bés bu mu xaraam bés boo xam ne da ngay toog di jàng qul huwa allahu ahad waaw kan moo ñemee fekk jullit bu toog naan qul huwa allahu ahad allahu samad nga naan ko li ngay def bidaa la kan moo ñemee fekk jullit bu yëkkati alalam di ko lew di ko saraxe ngir yàlla nga naan ko li ngay def bidaa la saraxeeg jàng alquran ak julleeg jokk mbokk ziyaara borom xam-xam yi lislaam da koo bëgg dafa doon lu jaadu lu baax ci mboolem bés yi ci mboolem waxtu yi mboolem guddi yi ak bëccëg yi yow mi ko bëgg a dàq ci bésu tamxarit yow lañ war a laaj foo jëlee sa dàq ji am lahum shuraka wa shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi Allah bidaa mooy fekk lu lislaam bokk na ci bidaa fekk lu lislaam daganal nga bëgg koo xaraamal te tegu ko fenn lu tax nga bëgg a xaraamal ci jullit bi ci bés bi bu mu fi togg cere wala bu mu fi jàng alquran ji wala bu mu fi julli ay rakka bu mu fi saraxe bu mu fi siyaare borom xam-xam bu mu fi raay bopp jirim tusngal ay bët lewe ay wex sangu yooyu dagan ci mboolem bés yi nga bëgg koo tere benn bés sa tere gi fan nga koy teg mbokk mi Serigne Omar Mbaye ci waxtaanam dégg naa ko waaye ma ngay soññee te mujj ga at mu bees nañ koy waajalee mooy tuub ak góor-góoru jaamu yàlla waaw léegi loolu fan nga ko jëlee fan nga jëlee ne ban xadis wala ban aaya moo la jàngal at mu bees dee ci tuub ak dee ci góor-góorlu amma bu dee saraxeek bu dee jàng alxuraan ak julleeg jokkoog mbokk nga bëgg ko cee tere ak di wax ne ay tudd yàlla ko ci def doo ci am tiyaaba ndax bidaa la lu tax ngay soññee ci tuub ci at mu bees mi fan nga ko teg tuub dafa bokk ci dagan bokk ci jaadu lislaam soñ jullit bi mu dagan ci mboolem bisi ak waxtu yi ni mu daganee tey ak démb ni la daganee bisi tam xarit naka noonu jàngal Alxuraan naka noonu saraxe naka noonu yeneen yi ñuy wax yëpp wallaahu